ñu ngi leen di ziar dinañ jox seen wàccu waay bu baax yi ñii di suivre chaîne bii di Pro Sonko Actu. Président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye tey dañu def ay jàngale yu am solo ci bësub it bii di korite. Ku ne xam na ni jeunes yi dañu may nopp bu baax a baax a baax kilifa yi nga xam ni ñoo jiite askanu Sénégal jamono yii nii. Donc bu ñu gisee kilifa yooyu noonu véhiculer message bu am solo pour jeunesse bi jaadu na ñu def ci taxaw seetlu ndax ñun kat suñu chaîne bi li ko tax a jug mooy jàngale ay valeurs. Kon balaa ñuy tàmbali ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partager vidéo bi ndax ñu bari mën ci jariñu. Ñun dañu yàgg a gëm ni askan boo jël njiit ya ko jiite image bi ñuy dégagé mooy reflété wu ci askan boobu noonu. Kon bu ñu dellu tuuti ci ginnaaw ci jamonoy Macky Sall xar kanam bi nga xam ne moom lañ doon gis ci askanu Sénégal kenn mosu ko woon a xamee askanu Sénégal ndax lii di wor gàcc fen ak sàcc ñu bari defatuñ ko woon muy dara ndax njiit yi nga xam ne ñoo jiite woon Sénégal jamono yooyu noonu loolu lañu doon incarné. Waaye nag tey yaakaar judd na xel dal na ndax njiit yi nga xam ni ñoo yor askanu Sénégal tey jubal jubbanti yar ak teggin images yii la ñuy véhiculer te images yi nii la ñuy jaay askanu Sénégal tey lii firndeel kàddu yi nii ñu yëkkati mooy image bii ñu leen di wan léegi ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak imam bii nga xam ni mooy imamu grande mosquée ñu bàyyi leen ngeen seetaan image. Kon lii jeunes yi mën nañ cee jàng ni ku toll ni président de la République bu amee yar ak teggin ba jox cër kii nga xam ni moo ko mag ba jug jox ko ñaari loxo te xoolu ko ci bët jeune bi war na cee jàng ni mag mu ma tasanteel ci koñ bi wala ci dëkk bi dinaa ko jox cëram ba mu mat sëkk ndax lii laa jàng ci sunu njiit bii di président Bassirou Diomaye. Waaye mu am beneen jàngat bu am solo bu ñu def ci kii di président Ousmane Sonko. Ñun de bi ñu dalee topp histoire politique Sénégal ba léegi ñu ngi doog a gis autorité bu toll ni premier ministre bisub it jot te demul ci premier sàppe yi jàkkaarloog imam bi pour julli. Tey président Ousmane Sonko waneewaat na ni liggéey moo ko tax a jug waaye politique taxu koo jug ndax bu ko politique taxawoon a jug li muy njëkk a def mooy toog ci kanam caméra yi di ko filmé imam bi di wax ci moom pour mu gën a mën a jaay image am. Waaye li président Ousmane Sonko wane mooy moom ab ndawalu Sénégal la bi mu ñëwee ci jumaa ji julli rek moo ko fa indi woon bi mu defee farata julli boobu ba pare dafa duggaat ci otom dem nekkaat ca liggéey ba. Pourtant bu duggoon ci biir jumaa ji de ñu xàllal ko jox ko cëram waaye defu ko de ci mbedd mi la jullee yamale boppam ak sénégalais yépp. Ñu mën cee jàngee ni ñii de faluñu leen rek ñu beew faluñu leen ñu xeeb seen askan faluñu leen ñu fàtte seen askan waaye dañ leen a fal ñu gën a bëgg seen askan te njiit yoo xamante ni dañoo bëgg seen askan danañu liggéey loola ngir lu wàcce seen coono askan. Kon duñu def lu dul di leen ñaanal yan bi oyof lool ci ñoom ndax yéene ji mat na sëkk di leen sant di leen gërëm di leen dig daje ci beneen vidéo jërë ngeen jëf.